ñaan yi la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ngir jullit bi buy tëdd mu di ko ñaane moom la ñu tudde adkaaru nawmi dañoo dajale yépp nag yonent bi da ko daan ñaane ba noppi nag digle ko xemmem loo ko jullit bi buy tëdd mu di ko jàng moom nag lu am solo la da nga ci mën a aare sa bopp ci ayu seytaane ak ayu mbindeef yépp ak ay guddi dana taxit nga yëg ak dal lool ci sa bopp da ngay tàmbali bala ngaa tëdd nga wax bismika rabbi wadaatu jambi wa bika arfa'u fa in amsakta nafsi farhabha wa in arsaltaha fahfadha bima tahfadu bihi ibadaka salihin loolu benn yoon nga koy wax nga jàll tekti allahumma innaka xalaqta nafsi wa anta tawaffaha laka mamataha wa mahyaha in ahyaytaha fahfadha wa in amattaha faghfir laha allahumma inni as'aluka al-afiya benn yoon nga jàll teg ci allahumma qini adabaka yawma tab'athu ibadaka benn yoon nga jàll teg ci alhamdulillahi alladi at'amana wa saqana wa kafana wa awana fa kam mimman la kafiya lahu wala mu'wi benn yoon nga teg ci allahumma aslamtu nafsi ilayk wa fawwadtu amri ilayk wa wajjahtu wajhi ilayk wa alja'tu dhahri ilayk raghbatan wa rahbatan ilayk la malja wala manja minka illa ilayk amantu bi kitabika alladi anzalt wa bi nabiyika alladi arsalt benn yoon nga jàll teg ci subhanallah 33 fanweer ak ñett alhamdulillah 33 fanweer ak ñett allahu akbar 34 lay doon fanweer yoon ak ñeent nga daal di boole sa yaari tenq dajale leen nii tàllal leen sa yaari loxo daal ci tifli jàng saaru lixlaas qul wallahu ahad ba mu àgg nga teg ci falaqi teg ci naasi daal di raay saw yaram da ngay tàmbalee sa bopp sa xar kanam wàcc ba loo mën a raay ci saw yaram rek baax na nga teg ci nag nga wax a'udhu billahi minash shaitanir rajim teg ci amana rasul bima unzila ilayhi min rabbi mooy mujjug baqara ba fa saar wa yam mooy fansurna alal qawmil kafirin nga jàll teg ci ayatul kursi yi allahu la ilaha illa huwa al hayyul qayyum ba ca fa laaya ba yem wala aliyul azim yooyu moom ñaan yu am solo la yoo xam ne yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko daa jëfandikoo ba noppi jàngale woon ko xemem loo woon ko aw xeetam bokk na ci it yonent bi jàngale woon ci guddi gu ne mooy suratul waqi'a nee na moom ku ko saxal guddi gu ne ak ñàkk du ko dal mukk bokk na ci yi ñuy gis ci téere sëriñ bi lu mel ne masalikul jinaan booy tëdd nga def bismillahi rahmaani rahim ñaar fukki yoon ak benn loolu it njariñ la waxoon nañ ko bokk na ci yi ñuy gis ci téere sëriñ bi it mooy loolu it waxoon nañ ko ba mu jàlloon mooy bi tàmbalee fatiha ñeenti yoon nga teg ixlaas yetti yoon baaqiyaatu saalihaat ak istighfar boobu allahumma salli ala ak julli ci yonante bi te mooy julli gi mooy allahumma salli ala badri tamam allahumma salli ala nuuri dalam allahumma salli ala miftahi daari salam allahumma salli ala safi fi jami anam bu dee istixfaar bi nag astaghfirullah al-azim alladi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum lay doon moom fukki yoon nga koy def salaatu gi ñu wax léegi fukki yoon lay doon yooyu njariñam yu bari waxoon nañ ko li sakanaati la fiha wal harakat huda bil ghazimin wa rasud